ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal sant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi bu leen fàtte abonné bu fekkee gan nga si chaîne bi like vidéo yi di leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo moo ngi noonu ñu daal di ñëw nag si yeneen révélation vidéo bu am solo ay révélation yu am solo jëm si ki nga xam ne nag moo di Bougane gis ngeen jamono ji sortie yi nga xam ne nag mooy koy faral di def mu nekk ay sortie yoo xam ne dafay attaqué gouvernement bu bees bi mu nekk nag lu doy waar dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo ndax moom mii di Bougane ñu bari dañu gis que ne nag li muy ñoddi mooy li nga xam ne nag moo di nekk première opposition Sénégal moom Bougane Gueye Dany stratégie la bëgg a teg ngir nag élection législative yi nga xam ne nag moo ngi waaj a ñëw ngir am lu mu bëgg a fësal am lu mu bëgg a gëmloo sénégalais yi loolu lépp nag dinañ si ñëw wala moom Bougane Gueye Dany tamit dafa bëgg a teg li nga xam ne nag moo di stratégie ndax xam ngeen ne jamono bi audit yi commencé na moom mii nag buñ ko toppee ba jàpp ko wala dafa bëgg a victimiser wu ngir ka ne nag moom dafa doon attaqué gouvernement bi moo tax ñu daal di koy jàpp loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi yaa ngeen jëf. gis nga Bougane le petit Bougane man laay wax sax petit Bougane parce que Bougane musul nekk grand Bougane fépp fuñ koy soxla pour mu wane fa boppam donne un grand day passer dans l'histoire. Bougane ngeen di fàttaliku en 2022 comme ça 21 23 ba ñuy def élection législative ba ñuy créer la grande coalition Yewwi ak Wallu Bougane ba mu ñëwee lu mu njëkk tax mu gedd fi mu toog d'abord dafa bëgg moom fi mu toog di feeñ ay telem di ko wone fu kilifa yi war a toog muy ñoom Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen moom bëgg na ne faax foofu bëgg na fu mu toog gars yi di wax ci moom ay presse bi nga xamante ni démb ak barki démb moo nekkoon le presse en phare taxawaayam des professionnels dans la presse dans la communication ñooñu tey ñoo jékki-jékki ñoom ñëpp wan ko ginnaaw parce que éthique amu fa foofu torture moo fa am ak la dictature. Bougane lu ko neex lay def lu mu bëgg moom ngay def boo ko deful mu créer la indi la ay problème keroog lu mu njëkk wax moom Bougane tout le monde l'a entendu dafa ne moom li mu gis Yewwi ak Wallu décrire ko ci coalition bi nee na moom problème mu couleur la nit ku bëgg sa réew nit ku bëgg Sénégal même bu fekkante ni fekk nga fa laa lay wax ni couleuru Benno Bokk Yaakaar bu gën a garaaw sax yow mi bëgg a defar réew mi di nga naxante yow ba defar ko di nga naxante ba soppi couleur boobu bu fekkante li nga gëm Sénégal ñor na la ba nga indil le drapeau national teg ko fa pour que Sénégal changé dafa la ko war a jaral mais lan la wax nee na ma man li ma ñëw gisuma fa couleuru gëm sa bopp couleuru Pastef laa fa gis donc man loolu moom ànduma ci tey ànduma ci suba def communiqué kam daal di génn loolu benn acte la. ñaareelu acte mooy kooku ci législatif yi la ñaareelu acte bi mooy moom Bougane ci làmmiñam moo taxaw laa lay wax télé mu ne moom ak Pastef ñoo bokk même trajectoire même philosophie même gëm-gëm parce que ce sont des défenseurs de la République des républicains nee na ñoom ñaar kese ñooy incarné loolu ci opposition bi yow Bassirou Diomaye Faye nekk président de la nekk kaso woo la téléphone en direct yow nga taxaw def conférence de presse ci benn chaîne télévision Walfadjri nga ne yow jarul sax Bassirou Diomaye Faye ñëpp xam nañ ni bu moom élection moom lay jàppale lan moo soppeeku waat bañ ne ba Bougane dem génn waat defaat beneen conférence de presse mais moom deuxième tour lay xaar
kooku est-ce que kooku nit ku baax la est-ce que nit kooku nit gor la est-ce que nit kooku du jaam kon boog man Bougane dama koy qualifier comme un traître un jaam. foofu laa toll ak Bougane le train daf ko raw train de l'histoire moo ko bàyyi fi mu taxaw parce que dafa biddanti moo tax gaayam yu bari ñu am fulla ak fayda ci wàllu presse ñoom Guèye na leer ñoom ñëpp ci cellule gëm sa bopp ñëpp bàyyi nañ ko fa. Sen TV tey ñëpp a ngi dem à l'assaut vers le meilleur parce que ñi am fulla am fayda ñooñu kenn du leen manipuler te kenn du leen teg parce que ñoom ba ñuy jàng du Bougane moo leen fayal ba ñuy dem CEPSI di def seeni concours professionnel di engagé wu dans le journalisme c'est pas Bougane moo leen fay moo yore seen àddina donc gëm nañ yàlla ils ont claqué la porte ils sont partis. fi may daanelee mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yaakaaru jaam ba tubaab yi ñëwee ci moom na ko diine l'islam bi ngay woote nii ba nit ñi di xër-xër yi di la topp yaakaaru jaam yi yow day lii bëgg nañ mu dàkk mala boobu dàkkul danañ lay yóbbu foo xamante ni doo gis sa njaboot doo gis say doom doo gis kenn te di nga sori Touba moo waral voyage am bii tey nga xamante ni ñëpp tey ñu ngi koy tudd tey mu indi ñu añ mu njëriñ àddina bi yëpp mais Serigne Touba bu ko neexoon tey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ci turam bu sell bi bu ko neexoon mu bañ a dem amoon na ay taalibe yoo xamante ni mënoon na ak baatinam ak li mu yor ci kun ak kanu xam nga ne bu ko joxor ñu woon tubaab yi tàkk waaye nag mën na indi histoire luy gàkkal yoonu l'islam ak yoonu mouridisme mu ne naa ànd ak ñoom fekk leen ci loolu ma ànd ak ñoom gën naxtaan ak ñoom wala leen dëgg wala leen ne man du ma suma morom du ma seen morom ba li mu bëgg ci wàllu l'islam mu taxaw bu ma ñëwee sa àddina bi yëpp njëriñoo ko Sénégalais yëpp njëriñoo ko kon kooku ñooñu ñooy patriote ñooñu ñoo bëgg réew mi da ngay ñëw fekk loo xamante ni ñu ne lii du am yow nga dugg ak say pexe ak ngëm yàlla taxaw ba loolu am mais Bougane yow booy taxaw naan ay couleur rek lii laa fekk fii moo tax bokkuma ci la grande coalition kooku gëmul réew mi maa ngi jégalu nag li may joxe exemple sax ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yaakaaru jaam yi ndax ëpp na foofu weesu na foofu kenn du Serigne Touba fokk nakam la rek weesu na ko di tuub di jégalu ndax ay kilifa ñoom may déglu fii. xam nga Sénégal dafa am loo xamante ni ñaari kuréel yooyu le train de marche bi dañoo biddanti saxaar bi ñoo romb leen saxaar boobu la ñu waroon dugg mu yóbbu leen waaye saxaar bi moo leen bàyyi parce que dañoo biddanti benn bi muy la Benno Bokk Yaakaar APR ñaareel bi muy Bougane Gueye Dany nga xamante ni APR le mouvance présidentielle def nañu seen jaloore buñ doon wax ne pouvoir bu gën a violenté dans le monde pouvoir bu gën a bëri ay scandale dans le monde pouvoir bu gën a bëri ay tueries dans le monde disparition yi détournement yi ak yeneen mensonge détruire l'image d'une personne des valeurs salfaañe ko droit de l'homme sa àq ak sa yàlleef pouvoir bi nga xamante ni moo ko ëppale ci monde bi ci lu bon pouvoiru Macky Sall moom ngay téye kon donc ñooñu ba yow mi diin képp ku nga xamante ni mos ngaa jël fonction biir Benno Bokk Yaakaar yow xamal ni yow góom boobu ak feebar boobu ak épidémie boobu da lay topp ba àddina di tukki loolu la yàlla dogal parce que ñoo ko ji yàlla béy sa tool donc ñoom li ñuy yuuxu yëpp ne
chien aboie, la caravane passe. xam man bu may dégg léeg-léeg ay plateau ay waa Benno Bokk Yaakaar ñoo toog di wax man dama ne ñii wax dëgg yàlla ñii maa ngi doog a xam ni Macky Sall dafa dajale ay bandi ay traître ay ñoo xamante ni ay jaam lañu ci seen waaso ba ci seen deret dajale leen teg leen fa mooy li Bara Gaye wax Abdou Mbow rek ne Benno Bokk Yaakaar yéen ñi ànd ak Macky Sall kenn baaxu ci ah y compris yow Abdou Mbow loolu moo fi nekk ci lu bon rek lañ ji Sénégal ci toroxtaan rek lañ yéene Sénégal depuis ba ñu toogee ba tey Sénégal amuñu fit amuñu jàmm ci fitna la ñuy dund kon boog bu ñu demee ba loolu yëpp ñu étouffé leen sénégalais dàqal leen digg bëccëg tong-tongal leen dans des suffrages électoraux de 54% te waroon na ko weesu li fi nekk ñëpp xam nañ ko manquement yi dàq leen ci biti na leen abal leen waaye ñooñu nag dafa am loo xamante ni teg nañ ko te incha allah dina dal seen kaw mooy yàbbi parce que fii Sénégal la ñii benn duñ ko narul woon danañ ko def forcé parce que c'est une demande nationale ñoom li leen dal emprisonnement bi lu ñu leen def yëpp Bassirou Diomaye Faye président ak Ousmane Sonko premier ministre mën nañ ko baalee mais li nga xamante ne àq ak yelleef la teñ def ko Sénégalais yi justice dina def liggéeyam parce que c'est une demande sociale bu jaree sax nit ñi marche nit ñi dinañ ci marche pour que loolu ñu établir ko parce que le mal est profond